mbokki internetu Sénégal TV ñu ngi leen di nuyuwaat tey nag ci suñu doxantu dañ dajeek tam kenn ku ñuy woowee Matmi vidéo ci loolu nag ñu ne xaaral ñu doxantu dem waxtaan ak moom am quelques laaj yuñ ko laaj bu ko defee ñu daal di wéyal daal ay ci ñu dem. waaw boss ñu ngi siyaare lépp jàpp sant bu baax naka liggéey bi lépp jàpp bi style bi nii dafa nice de. oui merci waay merci xam nga dañuy kii rek dañoo ubbi battant bi rek. waaw c'est ça xëccee affaire sol ko quoi. artiste nga nag noonu la demee waaw. d'accord ñu bëggoon waxtaan ak yow tuuti ci domaine bi nga nekk art bi donc comment ça se passe ak yow nan ngay doxalee daal nu mbir yi di demee. voilà donc déjà je suis un créateur de contenu. waaw yaa ngi wax art mais mën nañ wax ni ci art bi la bokk quoi. voilà donc création de contenu ça consiste à faire des contenus ci yenn plateformes yi muy YouTube muy Instagram muy TikTok maanaam ci réseau yooyu yëpp maa ngi fa daal di góorgóorlu daal di def xam nga ay contenu am na yoo xam ne genre mu ngi leen di intéressé et tout quoi donc ñu ngi ciy sant yàlla bu wér nag waaw. ça va quoi entre guillemets waaw. mais kon yow sa cible principale ñan la ñan ngay gën a maanaam wut daal ci say contenu. nit ñi rek nañ seetaan passer un bon moment. xam nga seetaan mu ñu am lu ñu siy jëlee lu positif donc loolu cible bi daal c'est tout le monde c'est le petit frère grand frère maman papa ñëpp daal. waaw parce que ñëpp ñu ngi siy gis seen bopp quoi macha allah. ok ci loolu noonu yëpp yow booy xool sa objectif à long terme lan la yow maanaam fii léegi 8 ans fii léegi 10 ans whatever mais yow fa looy gis daal yow looy viser. objectif à long terme bon tant que maa ngi siy gis sama bopp rek. mën naa ne naa ko continuer quoi parce que. du ma ne ba mu commencé c'est récent genre ba ma ko jël au sérieux en 2016. mais j'ai commencé bien avant loolu depuis 2014 maa ngi si mine de rien ça fait bientôt 10 ans. donc yàgg nañ ci nekk donc bu fekkoon gisuñu si suñu bopp amuñu amour bi duñ ko continuer quoi mais pour te répondre genre fii ak 8 ans wala ci kanam je me vois vraiment installé carrément quoi ma récolter les fruits peut-être ci effort yi may nag di def ci vidéo yi quoi. te wóolu naa ci torop ndax comme ni ko gars yi di waxee yaa gën a féete xale. waaw d'accord am naa nag benn laaj bu xaw a ndaw nii xam naa ne xeetu ruube lay doon daal. waaw gis nañ la yaa ngi gérer benn mëf fii quoi xam nga di la ruube quoi xam nga da nga doon gérer wala ci business bi la wala lu mu fa demee noonu daal non. jàpp nañ la Fragland Délit. non du question loolu mais genre man su may ñëw si plaza lu ci ëpp ay vidéo micro trottoir lay def quoi. d'accord donc avant loolu doo ñëw rek filmer nit ki da ngay ñëw aborder ko nga laaj ko permission nga ne ko dañ la soxla pour micro trottoir mais soo joxee sa aval ñu tourner ak yow su dee d'accord tamit ñu bàyyi mu sedd en tout cas dañuy naxtaan ak ñoom rek wax leen micro trottoir lañ tourner et si ça passe rek ñu tourner voilà doon la demee quoi mais du li ngeen di xalaat de non neew ma ci yooyu daal jàppuma ci xale yi. jaajëf kon nag merci beaucoup Mat. merci waay le temps qu'on a passé. merci xam follow page bi Sénégal. Sénégal TV. Sénégal TV voilà ñu ngi def liggéey bu am solo. waaw big up. jaajëf merci. kontaan nga.